bisimila waaye dund gi fan la toll box boobu ne waa ñoo lànk day waaw tey jëlee ci àjjuma ji nag dañoo fas yéene woon a wàcc ci mbedd mi la ngir dund gu seer gi waaye préfet bu Ndakaaru Ndiaye Jël Joob de da leen a tere ardi tali dama ne la marche ba dañ koo interdire waaye nag jàppal ne kon gis nga Mourtada Seck ak ña ma àndal te ñoo lànk googe waaw nee nañu même préfet bi bu dee kon da leen a tere danañu ko amal di waay waa ñoo lànk ne ah kay Le Quotidien ne kay ne manifestation bi nga xam ne dañu ko namoon tey jëlee ci àjjuma ji day ngir wàllum dund gu seer gi waa ñoo lànk ñoo ko waroon a amal préfet nee na leen maa lànk ndax dafee xëjul dem ngeeg dikk gi ba ci wàllum corona gi la leen tegal gis nga corona googe waaw Abdoulaye Diouf Sarr ministre santé ci la Soleil yéene kaay nee na même bu dee kaay yi dañoo wàññeeku ñii dee tam wàññeeku ni la waru ñoo teggi suñu tànk benn yoon parce que xeex bi gañeeguñu ko critique yéene kaay ne même bu dee sakaaw corona yi temps yi dañoo wàññeeku ak ñi dee waaw Abdoulaye Diouf Sarr tekkeegul masque ba de déedéet yéene kaay gi ne bu ñu topp rek ne kaay yaa ngi wàññeeku de courbe bi déedéet nañ leen continuer jël nag jumtukaay yi xeex ak corona gi lée wàllum corona googe direct news nee na milliards yi nga xam ne kon moom lañ ca mobiliser audit inondation fukki at yi scandale musiba mbaa ba kuma yi nga xam ne ñu ngi am moo di ñaa yekk na lu mel ni xamee Macky Sall nguuram gi laa la wax ndax góor gi nee na daanaka fukki atu yàllaa ngi nii biñu defee lancement boobee plan décennal bu doy waar bi waaw mais Ndakaaru Ndiaye Jël Joob Touba Kaolack Ndar ak yeneen i gox ba léegi nii ñu ngi ci biir ndoxu taw yi laa la wax ba léegi ni lée fukki atu yàlla ginnaaw bañ defee lancement plan décennal bi président Macky Sall ne yaay booyoo IG dana ko audité waaye audit boobee weesu na waroon nañ koo def ca 2016 2017 laa la wax moo di ñaa yemu ca parce que nee na milliards yi nga xam ne moom lañ mobilisé ci Covid 19 ja Prodac Poste Kudd port autonome de Dakar impôt domaine douane AGEROUTE Promoville AGETIP yëpp dañ leen a war a audité laa la wax même bu dee sax audit yooyee def nañ ko ba pare tamit du jariñ dara ba dara booloo jeex laa la wax ar di taali moo di ñaane waaw parce que audit yooyee du mujj fenn fu dul ñu yóbbu leen ca trois li ñu tëdd fay nelaw fekk fay yeneen ya Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall ca lancement wu mi la ñoom ca leen sakon ñu jagleele ko wàllum énergie courant waaw président nee na lu tolloo fukki millions ak ñaar ci ay sénégalais day mbir mi dala leen laal alhamdulilah Le Quotidien yéene kaay ne mandat ba de courant yi lañ ko jagleele Tribune yéene kaay ne xaalis ba kay waaw ëpp na ñetti téeméeri milliards la ilaha illallah 330 milliards laas ne te 330 milliards yooyee waaw Macky Sall nee na mbir mi dana leer nañ ba mel ni bëccëg transparence L'Observateur ne waaye yow lakk gi nga xam ne nag moo amoon ca building gi am na ay ministres yoo xam ne day léegi de ay sans-abri lañ ci gouvernement bi maa la ko wax Tribune yéene kaay ne waaye nag nañ leen waajal suñ bopp day météo ba wax na de week-end bi taw yi dana bari te dana mitti laa la wax maar di taali cay nawet bi nawet boobee 24 heures yéene kaay nee na gis nga wàllu mbay mi ak denrée yi cadre yi nga xam ne ñoom ñoo ne ca Pastef fu Ousmane Sonko day nee nañ luy njiig Macky Sall mooy njaak parce que Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndal waaw nee nañ yow nan nga mën a comprendre ak expliquer producteur yi nekk ca kaw ga ak li ñaar fukki milliards ak ñett genn wàllu génn yëpp ngir jëndub engrais gi ci budget 2020-2021 waaw waaye ba nii am na ci ay gox yu bari ci jamono ju tar ji ñu nekk nii ak nawet bi la gisaguñ luy nuroog engrais laa la wax waa lii luy ndee évidence yéene kaay ne passation de marché public ya ak ni ñuy néewalee doole Ecotra lu tolloo juróom-ñetti téeméer ci ay liggéeykat boo sàgganee danañu ñàkk seenu liggéey allahu akbar ca jamono jooje politicien yaa ngay waaj élection locale yi Tribune yéene kaay ne opposition coalition bu bees juddu na de PDS boo ko gis-gis AJ CRD a jot na waaw dama ne la defar nañ seen coalition laas ne PDS kay fi mu nekk nii nag ñëpp na coalition am nag waaw waaw coalition bu bees day Abdoulaye Wade xàllal na deuxième yoon ba de coalition bu bees fi le day waaw nee nañu nag danañuy dugal ay liste kon ci département yëpp ak ci ville yëpp ak ci commune yëpp ñaf parce que Abdoulaye Wade mi lé ak Abdoul Mbaye Mamadou Diop Decroix Papa Diop Thierno Alassane Sall Pape Sarr bu LD Debout waaw daal dinañuy ñaax nag seen militants yi ak sympathisants yi lée nee nañ leen dug leen da ngeen joxante loxo ci gox yi ngeen ne 24 heures yéene kaay ne Abdoulaye Wade kay ma ngay ratisser large nag laa la wax source ané ndaw yi Ndakaaru Ndiaye Jël Joob day nee nañ Abdoulaye Diouf Sarr mooy seen candidat exclusif yéene kaay ne Barthélémy Dias day yaa ngi koy yenn safara de ARMP IG police box sobli ne Barthélémy Dias waaw jàpp na ne lii wàllum xupaate la intimidation di talaat ak ay menaces waaye kenn mënul fexe ba du nekk candidat ci élection locale yi maa la ko wax xanaa yàlla ku dul yàlla rek Barthélémy Dias ne te gis nga yoon bi su ma jàppee nit ci sama oto wala sama booru kër wala ca sama tool ba dinañ xam ne wuyu bandey baayam non dinañ xam ne wuyu bandi mooy baayam déet waay Bart yéen kaa gi ne gis nga maire bu Ndakaaru Ndiaye Jël Joob googe waaw soo xam war ci ni day programme sociaux yi lu tolloog ñaari téeméer ak fanweer ak
juróom ci ay millions lay jox agent municipaux yo alhamdulilah moo taxit Sidya Ndiaye ak waa FGTS waaw rafet na loolu lool li madame la maire def évidence yéene kaay ne ca kaw la gële waa Medina Baye waaw kontaan nañ ci Serigne Boub de ndax nam taxawee ci chantier institut franco arabe bu Medina Baye Sigi Konaré bokk ci cadre yu APR bu Kaolack waaw nee na Serigne Boub la àndal ci élection locale yi de yéene kaay gi ne Idrissa Seck moom nitam yaa ngi continuer di ko bàyyi ba léegi nii di démissionner laa la wax ba mujj mu Mouhamadou Dieng la tudd moo yoroon administration ba ak information ba ak base de données wu jeunesse réew mi nekkoon tam membre fondateur communication digitale bu réew mi nee na bàyyi na élection locale yooyu Cheikh Yérim Seck ci évidence Sénégal waaw nee na gaw ma ne dina am de mar di tali Cheikh Yérim Seck ne déggoo leen ma de élection locale yii waaw dama ne gaw ma mu am ci 2022 élection député itam gaw ma mu am li ma gëm mooy 2021 2022 bi lée élection du ci am élection yëpp 2024 la ko waaji nar a yóbbu way samba mbéte buur waajaayu màggal Tuubaa gi évidence Sénégal ak Vox Populi ne Abdoulaye Sow ministre ak Abdou Karim Sall waaw ña nga ca wàllum setal Touba de réew mi quotidien ne commandant gendarmerie bu Touba jabaram ja waaw ma nga ca kaso ba de maar de Italie l'observateur ne dëgg la wàllum njuuj njaaj di escroquerie kay la ñu yóbboo nag jabaru commandant boo bee fa ma xana nekk benn laas ne député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye waaw laal li nañ seen malaanu kiiraange immunité parlementaire maa la ko wax léegi kay procureur sëñ Bassirou Gueye ca des libération yi ne kay ne enquête bi ñuy def nag ci trafic passeport diplomatique ak visa ginnaaw kilifa Simon bu yaana martam arrêté nañ ko ar d'Italie ngir wàllum $2 millions dama ne la Alaaji Jaaji Condé defeere nañ ko démb léegi nag procureur moo ca des te député yi Boubacar Biaye ak Mamadou Sall ñooñu moom li leen di yoot musiba mbaaba kumba la il risque gros wàllu njàngame ak njàngale mi day recrutement wu 5000 enseignants Damboj mooy wax de Damboj nee na am na ñoo xam ne ëppal nañ ñeen fukki atu yàlla laa la wax te amuñu lu dul BFM ñu kopte leen ay waay jile Sud Quotidien Afrique de l'Ouest waaw ñin daal ci diggante coup d'état militaire la ñu ne wala coup d'état constitutionnel ñi nga xam ne ko nañuy caxat-caxatee seen constitution yi lée loolu tam coup d'état la dëgg la xoolal Guinée xoolal Burkina Faso xoolal Côte d'Ivoire xoolal Togo fanweeri coup d'état ak ñeent ñoo am Afrique fukk ak juróom yëpp Afrique de l'Ouest la xoolal lii rek George Weah président Libéria ci tribune yéene kaay waaw nee na ca troisième mandat bala George Weah ne gis nga CEDEAO waaw daa war a génnee kayit pour limiter mandat président yi coup d'état yi jóge fi ñi ndee liñ doon wax rek ak lu coup d'état yi bari te waxuñ ci pétrole bii coup d'état yi du fi jóg déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree mën a la alaaji tëjal